asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu Mouhalim Info ñu leen nuyu bu baax di leen siyaare di nuyu di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñuy topp ci plateforme Mouhalim Info yëpp di nuyu ñuy topp ci yeneen groupe yi yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar andi ak leeral ci li nga xam ne si ni moo jur coow ci diggante li ñu wax ci suba ak léegi ne dafa am kenn koo xam ne dañ koo dencoon ci wetu kër si Moustapha Sy te ñu mujjee ko fa sulle information boobu nag di circulé boobu ba léegi waaye li nga xam ne jëlee nañ ko ci source bii di xalima.com li mu wax mooy coow li du coow liñ foog muy jàpp ne dañ ko faa denc ngir dafa am lu ci lëndëm waaye kookee li mu faatoo ci lu légal la denc nga fa denc lu légal la coow la mooy barab bi ñu ko denc moo indi coow li mooy fi ñu ko denc Sëñ Moustapha ci boom Sëñ Moustapha Sy jiital Moustapha wala Moustapha dafa jàpp ne barab boobu la suuf la soo xam ne moo ko moom am ñeneen ñoo xam ne dañoo jàpp ne ñoom barab boobee suul nga fa suul nag moo indi coow waral ñu sulli ko fa waaye li nit ñi di jàpp ne xëy na daf ca am lu ci lëndëm comme lu mel ne la xewoon ci Médinatul Salaam déedéet loolu dama wut noonu pour sukkandikoo ci source bi daal li am mooy problème mu suuf daal moo indi coow li waral ñu sulli ko mooy dañ koo suul foo xam ne si Moustapha dafa jàpp ne moo ko moom am ñeneen ñi ñëw ne ñoo moom suuf si il faut ñu sulli ko Mouhalim Info jërë ngeen jëf